membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyyina muhammadin سيد الأنبياء وخاتم المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki jullit yi noo ngi leen di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ay ndigalam bàyyi ay tereem mbokki jullit yi jullit bu nekk war naa góor-góorlu ba jiital ay jëf yu baax yoo xam ne dana nekk xéewal ci moom bis bi nga xam ne ci lay dajeek boroomam bis boobee sunu boroom tabaraka wa taala ne yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim nee na bis la boo xam ne dajeeg yàlla alal ju bari amu fa njariñ njaboot gu bari amu fa njariñ lu dul su fekkee ne danga indaale xol bu mucc mooy xol bu mucc ci bokkaale indaale tawxid bis boobee sunu borom tabaraka wa taala wax ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara ne bis la boo xam ne kenn ku ne loo mas a def ci lu baax da nga dikk fekk ko mu teew wa ma amilat min suuin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida li nga xam ne moom la jëf ci lu ñaaw nag nee na bu sañoon duñu séenante bu sañoon du séenante ak ñaawteef yooyu dañ koy sànni ca àll ba mu sori ko waaye nag mbir ma du demee noonu bis boobee la borom bi wax ne yawma yajma'ukum li yawmil jam' dhalika yawmu taghabun borom bi tabaraka wa taala nee na bis a ngi ñëw boo xam ne yéen ñépp dana leen dajale nee na bis boobee day bisub xëccoonte la bisub kenn ku ne di wax sa morom ne ko yaa ma naxoon yaa ma waroon ndax la nga ma digoon bokkut ak lii ña doon topp nit te toppuñu ko ci ndigalul yàlla ko yonentam toppuñu ko ci alxuraan ak sunna xuloo ba taxaw seen diggante ak coow la kenn ku nekk lii yaa ma ko teg mbokki jullit yi buñ xoolee jant bii sunu borom tabaraka wa taala bind mu bokk ci ay kéemaanam muy def bis bu set mu xëye fii muy fenke bu ngoonee mu soo fii ñu ko gis mu di fi soo mi ngi yore ak waaraate goo xam ne day kenn ku nekk war nga cee mën a waaru moo di xëy gii muy xëy di dem te bëggoonte ne meng bu subaa mu xëyewaat fam xëye woon moo lay won ne àdduna ji nu nekk saxut àdduna ji saxut ci yëngutu la nekk goo xam ne fa mu jëm
mooy dem ba jeex tàkk. saa bu fenkee ma nga lay junjal ne lii mooy tàmbalik àdduna, saa buy so ma nga lay junjal ne la àdduna buy tukki nii lay tukkee. waaru googu yi ku nekk war nga cee waaru. weer yi nga xam ne bu fekkee ñi di ko séentu, suñ ko séenee day tuuti lool, mel ne gone guy door a judd. bu ne tuuti ñi gis ko muy màgg di màgg ba toll ci digg dooleem, leer nañ ñu di ko gis, mel ne nit koo xam ne dafa màgg ba toll ci digg dooleem. ñi xool gis ko ba mu matee rek la daal di tàmbali di wàññiku, di gën a néew doole, di gën a néew doole ba keroog mi def meng. noonu yi la nit ka di mujj. dundub doomu aadama noonu lay tàmbalee, su fekkee gudd na fan nekk lu tuuti di màgg ndànk-ndànk ba mat toll ci digg dooleem. ba ca xasee toll wàññiku rek moo ko sës. fonction bi yépp dañuy tàmbali di néew doole, muy yaram wa, muy neer yi yor kàttan bi, muy bët ya doon gis, nopp ya doon dégg, leen lu ci nekk kàttan kam amoon day daal di tàmbali di néew doole. noonee lay continuer di néew doole ba keroog mi def mes. loolu moom ñépp a ko bokkale. kuy juddu di lekk ka naan ku nekk, moo xam ab jullit nga moo xam doo ab jullit, waaye mënoo ca dara. noonu la sa borom binde. boo dee mala sax mënoo ca dara. noonu la ko borom bi tabaraka wa taala binde, te noonu ngay doxee ba keroog ngay wuy ji sa borom. kon ak waaraatee ngoog boo xam ne doomu aadama ji waru koy romb di ko def mu nekk ay caaxaan, waaye lu am solo la. kon doomu aadama jaadu na mu xam ne dundam gépp ay fan la, ay fan rekk la. kenn ku ne ba ngay judd moos yàlla takk na ñaata fan nga fi nar a am. saa bu bis jàllee xamal ne lenn lu bokk ci yow jàll na. bis bu jàll bu ne lenn jàll na ci yow ba keroog ñu àgg ca bis ba nga xam ne ca lanu sunuy bokk ak sunuy jegeñaale ak sunuy xarit di tàggu, sunu dund jeex. foofa rek lan jëm nun ñëpp. yal na borom bi tabaraka wa taala rafetal sunuy mujj nun ñëpp. mbokki jullit yi, day jaadu ci jullit léeg-léeg mu dellusiwaat ci boppam, ndax coowul doomu aadama ak li ne ci kaw suuf tey ci luy soxlaal doomu aadama ci lu muy wax ak luy yóbbu am xelam, ak coow, ay xuloo, ay werante, ay dugg, ay génn, kii nii la mel, kee nee la mel, yooyu boo yeexee mën na la fàbbi ba nga fàtte sa bopp. jullit bi war nay dellusiwaat fii wéet ak boppam, xool ba xam moom mii ci lu mu nekk. bu coow li bari nit ñi luñ mën a nekk, yow mii nga xam ne xam nga sa bopp, sa diggante ak sa borom ci lan nga nekk. loolu mooy muhaasabatu nafs. ndax kat dee ngi ñëw te xamoo kañ lay ñëw. borom bi tabaraka wa taala nee na wa nadau almawasina alqista li yowm alqiyama. nee na yowm alqiyama damay teg ay balance yu maandu. fala tuzlamu nafsun shay'a. amul benn bakkan boo xam ne dañ koy tooñ. yàlla nee na dooñ kenn. wa in kaana misla xabatin min qardalin misqaala xabatin min qardal wa in kaana misqaala xabatin min qardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. la nga jëf bu fekkoon ne daatal ne aw fepp, borom bi tabaraka wa taala nee na danaa la ko indil. moo xam nag lu baax la, moo xam ab safaan la. nee na wa kafa bina xaasibin. ne su fekkee am na ñu mën a calcul wala ñu mën a régler, loola fi sunu borom tabaraka wa taala la yam, moom mi nga xam ne dara du ko rëcc. kon mbokki jullit yi, jaadu na jullit bu nekk xam ne sa boroom dana réglenteeg yow ci lépp loo jëf, moo xam tuuti na moo xam rëy na ak nu mën a toll. boroom bi nee na ëllëg bi muy melal lay xew, nee na wa wudia alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fii. nee na ëllëg dañuy teg téere yi, diw sàngam sab téere ngi, diw sab téere ngi, diw sa ba ku yàlla ma sa bind sab téere nekk ci sa wet. nee na nag fa tara almujrimina mushfiqina mimma fii. bis boobee nee na tooñkat ya ña nekkoon ci ndëngate, tiitaange dañuy tiit ngir la nekk ci téere boobee ñu teg ci seen wet, kenn xamul nu muy toll. wa yaquluuna yaa waylatana ma li hada alkitaabi la yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. ñuy wax naan wuy nun fun jëm,
biib téere nga xam ne bàyyiwul lu rëy bàyyiwul lu tuuti lépp la takk dajale ko borom bi nee na wa wajadu ma amilu xaadira kenn ku nekk la nga jëfoon nga fekk ko mu teew la nga jëfoon nga fekk ko mu teew ci sa kanam wala yazlimu rabbuka ahada sa borom du tooñ kenn kon réglenteeg sa bopp mbokkum jullit nekk na loo xam ne lu mënta ñàkk la moo tax Omar ibnul Xataab radiallahu taala anhu daf daan wax ne réglente leen ak seen bopp lu jiitu ñu di leen réglé yéen bul xaar ba sa borom ñëw di leen réglenteeg waaye réglenteel ak sa bopp bis bu ne nga xool li ngay jëf li weesu ak li nga toll ak li ñëw nee na peeseel leen seen bopp seeni jëf lu jëkk ñi leen koy peeseel ndax kat wattandiku leen bis ba nga xamee ne ndaje mu mag ma foofa lay amee yawma idin tu'raduuna la taxfa minkum xaafiya nee na bis a ngi ñëw boo xam ne yéen ñépp dañ leen di gaaral ci kanam mbooloo mi luy nëbbu amatul ci yéen luy nëbbu amatul ci yéen xasanul basri rahimahullah da daan wax ne képp koo xam ne réglente na ak boppam ci teel nee na kooku day yowmal qiyaama ak régleem mën naa woyof suñ ko laajee it tontam mën naa yomb waaye it ab delluwaayam bu rafet lay doon waaye ni nee na ku réglé wut ak sa bopp nga xam ne da ngaa continuer noonu rek di dem faale woo li weesu xooloo ndax ci njub ga nekk wala nekkoo ci jaxasoo ci mbooloo mi rek di soow nee na bis a ngi ñëw boo xam ne pertaangeem dana sax ba faw nee na ak gaaralam yowmal xiyaama ak taxawaayam mën naa yàgg lool nee na day jëfam yooye mën nañ ko xëcc yóbbu ko ci toroxte waaye yóbbu ko ci ab sànja boo xam ne ñaawteef yam daa def moo ko waral mu teg ci ne ki gën a xarala ci nit ñi te gën cee muus mooy ki nga xam ne dafa tuumaal boppam di réglenteeg moom di ko yedd fu mu toll fu ne bu wéeteeg boppam ci loolu lay nekk waaye yëmut ca loolu waaye waa amila lima ba'dal mawt muy jëf-jëf joo xam ne lam cay xalaat mooy gannaaw dee ca la ko bëgg a fay waaye fii taxut jëf-jëf yoo xam ne yu baax la yoo xam ne wutul pay gi fii waaye fa mu ko yaakaar mooy gannaaw bu faatoo nee na nag la ca des mooy mu def yitteem ay bi boppam di xalaat ci ñàkk jubam di xalaat ci dëngam di xalaat ci ndax pas-pasam tegu na ci yoon ndax jaamu yàlla mi ngi dëppoo ak sunna ndax ay jikkoom rafetal na ko yooyu yi moo war a nekk yitteem jamono yu nekk moom la war a jiital ci yitte yi su ko defee nag di ko yéwénal su ko yàlla baaxee lu mel noonu nag wàññiwul dara mu yittewoo mbokki jullitam ku mën a baaxe li ko yàlla baaxe loola njariñ la waaye la ñuy bañ mooy itteem jépp nekk ci mbiri nit ñi képp ba fàtte boppam kon jullit bi jaadu na mu réglenteeg boppam ci ay waxam wax yi muy jëf mu xool ba xam ndax waxi dëgg la wala du dëgg wax yu koy amal njariñ ëllëg la wala yu ko amalul njariñ borom bi kat nee na maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid nee na amul benn baat boo xam ne da nga ko wax lu dul ki koy bind mi ngi toog ci sa wet di bind buñ ne bii bu baax la kay bind lu baax bind lii lu bon la kay bind lu bon daal di bind wax ju nekk ay neen ñu bàyyi mu jàll kon rek leen teel ak sa bopp itam ci say jëf ndax borom bi tabaraka wa taala nee na fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara ku jëf dara lu mu tuuti tuuti ëllëg da nga ko fa fekk moo xam lu baax la moo xam ab safaan la réglente leen ak seen bopp it ci seeni yéene maanaam yéene yi na rafet ndax suñ borom kat nee na lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibkum bihillah nee na na ngeen rafetal seeni yéene yàlla mi moom asamaan ak suuf day li ngeen di nëbb ak li ngeen di feeñal xam na ko waaye la ngeen nëbb mu nekk ci seen biiri bakkan borom bi tabaraka wa taala dana leen ca réglente ak yéen am na nag ay détails yoo xam ne yéene jooji ndax ba nga ko yéene mu doon lu baax da nga koo yéene woon a jëf te mënoo koom déet su boobaa yàlla dana la fay benn
wala lu bon loolu bi nga koy yéene ndax jëf nga dara wala da nga koo yéene yem ca ñu bañ la caa bindal bàkkaar, loolu ay leeral la yoo xam ne aju na ci bunt boobu yi. mbokki jullit yi, kon suñuy jëf ak suñuy wax ci dunduk àdduna gi lépp la ñuy takk, lépp ngi ñu bind. ëllëg borom bi tabaraka wa taala daf ñu koy laaj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax xadis boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. nee na ëllëg yowmal qiyaama kenn dafa puuse lu dul danañ la laaj yii. danañ la laaj sa dund gi ci loo ko jeexaloon. kon yow mi nekkoon ci ay po ak i caaxaan ak i mbóorant war ngaa teel a xalaat loolu gaaw, li des ci sa dund nga jóge ci lu amul njëriñ. nee na wa an ilmihi maada amila fiihi, lim jotoon a am ci xam-xam, moo xam menn masala la wala junni masala, danañ ko laaj lan la jëf ci loolu yi mu xam. bi nga xamee ba noppi loo ci jëf. laaji diine yi bari na lool, ñi jéem a sàkku xam-xam bari na lool, ñi bari luñ mokkal bari na lool, waaye ndax jëf ji yéeg na ba tollu foofa. bokkum jullit, laayeel biir sa bopp ci fexe ba masala mi nga xam wala nga di ko laaj, bëgg a jëf moo tax nga di ko laaj. soo ko xamee te mën koo jëfe nga jëfe ko, su dee lu ñuy bàyyi nag nga bàyyi ko. noonu yi la ñuy jariñoo ci xam-xam ba ëllëg suñ la ko laajee nga am tont. waaye nee na boroom alal it danañ ko laaj alalam fu mu ko jëlee, mooy question bu njëkk bi, foo jëlee sa alal. beneen bi ci des mooy foo ko dugal bi nga ko amee ba noppi. 5 francs bi nga am wala benn franc bi nga am fu mu jógee, loolu yow war nga ko xalaatal sa bopp, ndax lu lew la, lu dagan la, wala rek ay pexe la. ak niñ koy waxee ne xaalis dañ koy lijjanti rek, da nga koo lijjanti, waaye buñ ko seetee ca source ba fa mu jóge baaxul. bi nga ko amee ba noppi mu doon lu lew, ndax yaa doon jaayee ko jënd ba am ko, tey jaay lu dagan nag di ko jënd. yaa demoon bay, yaa demoon sàmmi, yaa doon yanwaan bañ jox la ko mu doon lu lew, nga moomal ko sa bopp. waaw, fan nga ko dugal nag après? ndax da nga koo def ci lu lew mu doon ci yow xéewal ak tawfiq nga fàggoo ko ëllëg, wala ndax da nga koo dugal ci lu bon mu wëlbati ko nekk musiba ci sa kaw, wala yaasu billah. kon kenn ku nekk sa alal danañ la laaj foo ko jële ak foo ko def. nee na yaram wi ko yàlla jox muy wér-gi yaram, danañ ko laaj itam ci lan la ko nekk ba yaram wi màggat ja, ci lan nga nekkoon ba ràppal ci sa yaram bii. jox na law yaram mu ànd ak doole, ànd akub gis, ànd akub dégg, ànd ak kàttanu dem ak dikk. ci loo nekkoon ba jëfandikoo ci sa yaram boobu yi ba mu jeex. kon jaadu na nit ki xoolaat bu baax waxtoom, ak yii yàq waxtu ci suñ jamono ni mu baree, mu fexe ba mën a mucc ca loola. xam ngeen ne ndaw ñi bari nañ lool ay po, ay caaxaan, ay mbóorant, réseaux sociaux yeeg ya ca nekk ak ya ca dagan ak ya ca daganul te bari lool. yooyu yépp yi mat a bàyyi xel la. kon réglenteeg sa bopp farata yi, ñu xam ne yow mii commerce ci lu jëm ci àllaaxira, farata yi ngay def mooy sa capital. bépp bàkkaar nag sooy boo ngi limi ko pertaange, parce que bàkkaar yi mooy yàq lu baax la nga defoon. su ko defee loola mooy perte bi lay gaar. naafila yi mooy sa bénéfice. kon lay baax ci yow toujours sa balance di gën a jëm kaw ci wàllu commerce bii nga nekk, muy commerce àllaaxira, mooy farata yi di bari ak naafila yi, te bàkkaar yi di néew. loolu day su dee bari sooy moo am yaakaar ci ne téere ba moom lu baax moo ciy gën a bari lu bon. mbokki jullit yi, jëf jooy jëf ngir nga réglenteeg sa bopp laaj na ñetti taxawaay. benn taxawaay bi mooy bala ngaa dugg ci jëf ji, xool ko ndax jëf juñ santaane la wala déet. ginnaaw ak jaamu yàlla la, ndax sunu boroom ko yonentam moo ne nii la ñuy jaamoo yàlla, su boobaa nga defee ko noonu. loolu mooy xool ko avant. beneen bi ci des mooy boo nekkee ci biir jaamu yàlla gi ni nga koy defee, ndax dëppoo naag ni ko yonentu bi yàlla bi jàngale woon. bi nga ko defee noonu, ñaar yooyu yépp mucc ba noppi, ndax fexe nga ba mucc ci li ñuy wax njistal wala ndéggtal, mooy jëf-jëf ja ba àggal nit ñi yëgu ko, yow nga di leen ko yëgal ne leen jëf naa nangam.
wala nga yéemu ci sa bopp jàpp ne jàmbaar nga boo wéeteeg sa bopp di ko waxtaane wala nga di ko wax sax nit ñi di ko dégg ndax léeg-léeg nga dégg ko. kon jëf ji yatt yooyu ñoo ko yor avant ak pendant ak après. bala nga cee dugg na doon lu ñu santaane bi nga nekkee ci biir na dëppoog la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. boo ca noppee mu ngoog jébbal ko sa borom ñaan ko rek mu nangu ko nga daal koy fàtte jëmaat ci leneen soo ko defee sa jëf mucc. allahumma aminna fi awtaanina wa aslih a'immatana wa wulaata umurina waj'al allahumma wilayatana fi man xaafaka wattaqaak wattaba'a ridaaka ya rabbal alamin. اللهم أبرم لأمة الإسلام أمر رشد يعز فيه أهل الطاعة ويهدى فيه أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر إنك على كل شيء قدير. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam. ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.